Mudu Abdallah Yagaba auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki taalibe yi yéen ñi nga xamante ne bii yéen ay bàyyi xel Ndar Fall TV ñu ngi leen di safoo saa su nekk di leen bàyyi xel waaw ñu boobu ba léegi nag ñu tàmbali liggéey bi ci li nga xamante ne bii mooy ndog yi nga xam ne moom la ñuy togg ci bis bu njëkk bi tey jii ñu jóge woon nag fi nga xam ne mooy Ndar Fall tey nag ñu ñëw ci fi nga xamante ne mooy jumaa ji ngir mën ko jébbale waaye rek ngir wane ne ñu ngi dëppoo ak ndigal saa su nekk moo lay xam ne gis ngeen ci sama ginnaaw kenn ku nekk xam ne kumte fii daana fees dell waaye soo xool ne di nga gis ne daanaka li nga xam ne mënul ñàkk mooy ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy saytu ndab yi nga xam ne mënul indi daanaka ñooñu rek ñoo fi nekk boo xoolee nii rek ci bunt bi li nga jot a gis mooy que ne kilifa yi nga xam ne ñoom lañ ànd ak ñooy waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la fi force de l'ordre yi nga xam ne ñoom la fi état teg ngir ñu mën a déggante ba ndab yi ñu mën koo yenu mën koo dugal ci biir ci loo xamante ne bi lépp kenn ku nekk di nga dëppoo ak sa ndigal kilifa ñu bàyyi leen xel rek di leen wax ne jaayal leen saa su nekk ci bàyyi ngeen di bàyyi Ndar Fall TV xel saa su nekk ñu ànd ak yéen ngir war ne liggéeyu Cheikh Ibra Fall bi nga xamante ne bi ñu ngi koy liggéey tam jëm kër Sëriñ Tuubaa Mudu Abdallah yaay borom la Yagaba